ministre jot lañ ñibbi waaye moo gën oh. bon ba léegi gars yi ñu ngi xeex comme ni ma ko waxee woon mbir mi doy na waar yéeme na doy na waar lool xeex yi commencé na ñu ngi doorante ba dem nañ ci biti vraiment lu ñaaw la parce que leader yëpp a ngi nii ànd bokk ndey bokk baay mais militants yi ñooy rente seen biir lii mooy politique leader yi ñoom ñu ngi nii Diouf Sarr a ngi nii Amadou Ba a ngi nii kenn xeexul kenn xulowul mais militants yi ñoom ñu ngi reyante di doorante di jamante comme tout le temps rek ñoom ñooy golo yi ñoom ñooy buubu golo yi li ma dul defaral kenn man directeur ministre du tax ma xeexal la directeur du tax ma xeexal la waaw doomu wala kaana bi ñu ngi reyante ñoom waaw doomu wala kaana bi ñu ngi reyante ñu ngi jobante ñu ngi doorante ministre yi nii ñoom di bëggante seen biir waaw bu ngeen yeewul doot leen yeewu ku si dee yaa perte ñaaw na lool ministre Amadou Ba mu ngi nii toog ak yeneen ministre de la République Abdou Karim Fofana mu ngi nii ministre Diouf Sarr mu ngi fi Alioune Sall frère du président mu ngi fi ñoom xuloowuñu xeexuñu mais militants yi ñu ngi rente waa Diouf Sarr yi ñooy xeex ak waa Amadou Ba ñaaw na lool gis ngeen ba si garde corps Amadou Ba waa Diouf Sarr ñu ngi leen di attaqué sànq ba léegi doy na waar waay oh wala gars yi ngi sànni ay xeer vraiment mujj naa ñaaw ministre Amadou Ba na ñibbi itam la ñibbi lu ngeen wut fii ministre dama ñibbi lu ngeen di taxaw fii dam leen ñibbi waaw na ñibbi waaw ñu ngi sànni xeer Amadou Ba dama ñibbi na dem ñibbi na dem waay ñu ngi tëb ay xeer ñu ngi sànni wóoratul waaw boo ko defee ministre bu ñibbee après bu ngeen neexee ngeen reyante fii nag waaw mu ngi noonu après ngeen xeex ngeen xool après lu ngeen di siy am doy na waar yéeme na donc mu ngi noonu jàng yi tas na ma ne ko jàng yi tas na tege nañ leen mais de toute façon dañoo dégg Amadou Ba li mu bëggoon wax mooy moom nekkul candidat Amadou Ba loolu la bëggoon déclaré nee na moom nekkul candidat xëy na nag nit ñee bëgg mu nekk candidat mais moom bëgguloo nekk candidat Amadou Ba loolu laa gis ba muy jël parole ba ko Diouf Sarr dina Dakar am na ñaari candidat Amadou Ba ne ko bul ma boole si candidat yi waay allo waaw xeex nañu si maa ngi direct Kali TV mais noonu jàngee tas na waaye doy na waar yéeme na li jafa am ñaaw na président tukki ngeen nekk ci fii di xeex da ngeen waroon doon benn pour ñu war a mën a tànn kan moo ko war a wuutu ëllëg mais ñoom ñu ngi reyante lii mooy président bu tànnee ëllëg nit dana bëri coow waaw doorante nañ fi def nañ fi lu ne pompe à gaz bi saf na fi sap waaw ñu ngi noonu waaye waa Amadou Ba yi ñu ngi bëggee Amadou Ba Amadou Ba ngi ne di ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi waay Amadou Ba ngi coofam di ñibbi Amadou Ba mu ngi ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi Amadou Ba mu ngi ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi